sëriñ bi fonkoon ko lool mel ni am na benn bayit ci jës bu boo xam ne bu ñu ko tuddee dana tekki fonkeel gi ko sëriñ bi fonkoon mooy laylatu mawlidin nabi laylatu mahwir riya bi mu ni guddik juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi far sikki yi muy gi dindi sikki yi ci nit ñi doon guddi goo xam ni dafay far ay coono laylatu mahwi taabi wa tuhri di taasumi doon guddi goo xam ne guddi làbbu boroomi bàkkaar la ku am ay bàkkaar mën laa laabal dafa mel ni bayit woowu rek ab junj la ci fi sëriñ bi teg guddi gi dellu wax ni biha najaatu wal falaax guddi la goo xam ni ak mucc a ngi ci ak texe yit mi ngi ci biha najaatu wal falaax maa suruuri wan najaax wax na ne guddi la goo xam ni mbégtee ngi ci ak pajuk aajo nañ ko bàyyi xel bu baax yooyu yi muy wax noonu nañu koy bàyyi xel baat par baat ndax dafa doon koo xam ni dafa wax ni li muy wax jamono bu ne dëgg lay doon te xel daf koy nangu lahu xitaabiya walan aqula illa alladi xaqan bada maqula mooy yàlla laay waxal te duma wax lu dul dëgg te xel dana ko nangu moo tax ñu war di bàyyi ay waxam xel baat par baat wax na ne guddi la goo xam ni ak mucc ngi ci akuk texe mbégtee ngi ci ak pajuk aaju guddi goo xam ni tono mi ngi ci akuk defaru guddi la goo xam ni dafay jañ mbooleem xeeti mbugali